Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu def nañu bàyyi xel ala kulli alin. ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen ndokkeel di leen jaajëfal bu baax ci topp ngeen ñu topp. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal ñu àdduna ko wow alaxira ala kulli alin. Seen jotaayu asraar ci lañ koy defal seen mbokk Sëriñ Mamadou Sylla fi def asraar. Tey ñëw yéen ci jotaay bu am solo boo xam ne dañ koy def ma ne serba bu gàtt rek ñu laay bi rek mboolem mbokk yi xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ala kulli haalin. bu ñu jox loo xam ne lu jëm ci kaaraange gu màgg la, hijaabun azim lil ayatul kursi. secret boo xam ne ci ayatul kursi lay doon, nekk loo xam ne ndomb ak loxo lay doon, ñu koy tudde ndomb ak yaqiin. am na sax askan muñ koy dàkkante ndomb ak yaqiin bu nangam, waaye dama bañ a tudd askan waaw te fekk du gën ci ñoom, gënalu leen. waaye ala kulli haal ndomb gu am solo la goo xam ne danañ ko faral di def kaaraange moom dañu leeral. mooy bind ayatul kursi, docteur ayatul kursi 170. xam naa tarjumaan dëgg-dëgg du ma ko mën a bind ci kii bi ndax daa xaw a xat ci ñun lool. waaye ala kulli haal na ngi bind ayatul kursi 170. waaw loolu mooy ndomba gi. waaye boo paree nag dafa am lu am solo loo xam ne moom lay àndal, muy juróom-ñaari reen yoo xam ne yu mat a ràññee la, yu ngi koy booleel. waaw reen yi nga koy booleel muy reeni foofu nga ci wut benn, reeni gollañ nga wut ci benn, reeni dibutoon nga wut ci benn, reeni new nga wut ci benn, reeni daqaar nga wut ci benn, reeni ngeer nga wut ci benn, reen yi ñuy wax kati jaakum nga wut ci benn. juróom-ñaari reen yi nga koy booleel. lii ndomb ak yaqiin gu ama am solo la goo xam ne yàlla xam ne am na askan ñu koy dàkkatale boo xam ne daanaka lii mooy seen kaaraange. ñi ko xam dañ xam li may wax, waaye damay bañ tudd ni askanu nangam te fekk loolu gënalul leen. waaye ku witteel bu ma woowee naa ko wax askanu nangam ndax léegi nit ñi yor secret dana leen amal njariñ. waaye ala kulli haal siro bu màgg la, ndomb ak kaaraange gu màgg la goo xam ne képp ko takk rek sa xel mën naa dal ci lépp. ndax yàlla dina defal kaaraange gu màgg ci barki ayatul kursi ak siro bi. lii nag secret la boo xam ne ca secret mag ñi la bokk. bëri na mag ñooy seen ñu yor ndomb ak loxo, ndomb ga ne ci seen loxo, ndomba loxo yooyu ala kulli haal bëri na ñoo xam ne burut bii it bëri na ñoo xam ne yan yor bii la, donte xëy na du ñëpp ndax secret yi wute, waaye lii secret bu wér la boo xam ne lu gàtt la loo xam ne dama ko may xoolaat sama bagage yu yàgg yi laa gis ni naa ko laay biire mbokk yi. donte lu gàtt la waaye lu am njariñ la, rawat na ci ku yëngu ci wàllu asaar wala koo xam ne da ngay jëflanteeg nit ñu soxor ñoo xam ne dañuy tëkkuwanteeg yooyu. lii boo ko defee ba boole ko reen yi ala kulli haalin képp ku la joxoon dina ko gis incha allahu taala. te kaaraange gu màgg la, képp ku yëngu ci asaar rawat na ku yëngu ci wàllu faj war ngaa jëfandikoo lii yor ko denc ko incha allah. kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen jotaay bii di Firdawsi Asrar ngir lépp luñ dugal ngir laay biir leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala.